mbokki internet yu AGT News tey dañoo fas yéene waxtaan ak yéen ci benn comparaison boo xam ne dañ koo bëgg a def entre Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moom moo di Mamadou Dia. yow mi may déglu di ma setaan jëlal sa temps nga xool bi la vidéo ba mu jeex ndax di nga ci gis lu am solo loo xam ni dafa jugee ko ci Mamadou Dia jugee ko itam ci Ousmane Sonko. aboneel ci chaîne bi itam saa su ne ngay am ay xibaar ak jàngat yu wér te wóor. waaye bu loolu weesoo vidéo bii ñu leen jagleel tey dafa ñeel Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Mamadou Dia. comparaison bi ñu ciy def bu am solo la ndax nekk na loo xam ni c'est comme si l'histoire s'est répétée. moo tax dañ leen di bàyyi ngeen déglu kàddu yi nga xam ni Mamadou Dia yëkkati na ko ci prison bañ ko dencoon ba nga xamee ne moom dem na ba gis Sénégal li nga xam ne moo fi am ak regret bi mu am métit bi nga xam ne yëg na ko ci xolam tey Ousmane Sonko nar a dundaat la même chose loolee lañ leen di dégtal bu ñu noppee daal di dellu si waat ci suñu ab jàngat. Quand je vois ce qui s'est passé, ce que le Sénégal est devenu après, à la suite, n'est-ce pas, de ces événements-là de 62, rien que pour des questions de pouvoir répartir pour lui. Il s'agit tout simplement de prendre le pouvoir personnel, régner, n'est-ce pas, de façon personnelle sur le Sénégal. Pour en arriver là, et toutes les conséquences, n'est-ce pas, que cela a eu sur le plan de l'évolution de notre pays. Alors que nous étions si bien partis, nous étions un exemple. lii xewoon ci Mamadou Dia dara waralu ko woon lu dul jalousie boo xam ni Léopold Sédar Senghor daf ko amoon ci moom ndax Mamadou Dia dem na ba nekk le numéro 1 du Sénégal nekk numéro 1 de l'Afrique fu nekk mu fay dem di fa taxawal Sénégal. tax Léopold Sédar Senghor jàpp ne Mamadou Dia mi daf ko bëgg éliminer bëgg ko fay jëlee bëgg jël ab place am ba tax mu créer ko ab coow lu rëy. wàllum coup d'état ba tax moom Mamadou Dia def 12 ans ci kaso bi jëlee ci ay jàngoro ak i métit yoo xam ne kenn mënu koo natable. La même chose est en train de se répéter ici au Sénégal avec Ousmane Sonko waaye nag chance bi ñu am mooy les deux personnes sont différentes par rapport à la manière dont ils doivent régler la chose ndax Ousmane Sonko moom daf ne résistance du ñu nangu benn yoon la daloon Mamadou Dia te ñu dal ñun ñii ndax dañoo am avenir bu nekk suñu ginnaaw am mbooloo mu takku nekk ay jeunes daal di ñuy yaakaar moo tax nañ déglu kàddu yu Ousmane Sonko yi réaction bi mu am par rapport ak ni nga xam ne noonu la ko nguurab Sénégal di taxawoo ci bépp manifestation bu muy def. mais ce que je dois faire mes droits je les exercerai. Absolument personne fii ci àdduna mënu ko tere. mais vous êtes pour ça. mais lan moo fi am ba ngeen di dóor lacrymogène. vous êtes en train de faire ma tournée. c'est que vous ne savez pas. en train de faire ma tournée. Si vous m'avez laissé, il n'y aurait aucun problème. Tous ceux qui sortent là, mais moi je ne les ai pas appelés. Dieu m'est témoin. Hier j'ai fait un live, j'ai dit je ne vais pas en campagne. Je vais trouver les gens là où ils sont, je les salue. Mais moi, si j'entre dans ce quartier-là, les gens sortent. Donc vous me dites dara. Et vous allez entrer dans le quartier pour faire des lacrymogènes. Man dëj sax su ma fa demee jaale nit ñi génn. Quand je vais chez le khalife général des Mourides, quand je sors les gens crient Sonko. Donc loolu yàlla moo ko def. ba noppi itam moom Ousmane Sonko àdduna ci li nga xam ne moo ñeel candidature am ndax loolu kese la président Macky Sall di bañ moo waral moom wax na ci lu leer naññ loo xam ne dawu ci reculer wu ci mu nekk lu am solo loo xam ne dañ leen koy dégtal itam bu ñu noppee daal di dikkaat ci suñu ab jàngat. may wax Macky Sall ak i ñoñam ma wax leen ko gannaaw yàlla mi ñu bind ñun ñëpp te di boroom dogal moom dong gannaaw moom ak xanaa ñi ma bokkal ci parti ak ci àndandoo coalition ne investiture jot na du ñu investir soo ko parce que gis nañ candidat bu ko gën gannaaw ñaar yooyu gisuma ci àdduna du ma mën a tee nekk candidat bu soobee yàlla 2024 moom Macky Sall tuuti na ci trop boo amee kenn ku dul doon candidat moom moomu la ndax jeexal na
troisième mandat du fi am bu dee yaakaar na ni ci justice am bii la yaakaar pour man ma bañ a nekk candidat tarabat ya daaka door na loxoom ci ëkk ndax mënumaa tee nekk candidat bu soobee yàlla. mu nekk lu am solo loo xam ne Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati par rapport ak candidature am Sénégal nag il est temps que ñu yeewu il est temps ñu xool fu ñuy teg suñu tànk il est temps ñu xool naka la ñuy doxalee suñu am réew ndax lii mënul continuer tey la nga xam ne daloon na Mamadou Dia bu ñu deful attention c'est la même chose qui va se répéter avec Ousmane Sonko te Mamadou Dia la nga xam ne daloon na ko c'était en complicité avec Léopold Sédar Senghor ak ña nga xam ne ñoo nekkoon ci assemblée nationale ba am yu doy waar yu ci xew ba tax tey Sénégal recul bi mu am ko ba léegi ci côté démocratie ci côté économie ak ci côté bépp boo xam ne dax na fa rawante ak yeneen ay réew Sénégal am na fu mu toll woon foo xam ni dañ ko doon comparer ak yeneen dëkk comme yu ci mel ni Corée nekk na nag benn pertement boo xam ne am nañ ko tey ñu am chance pour reconstruire notre pays ñu am chance pour amaat benn mbir moo xam ni dinañ ko mën a teel suñu bopp liggéey ko liggéey bu am solo ndax sénégalais yépp tout le monde a intérêt à ce que mbirum Ousmane Sonko bi mën a dox buñ ko deful rek dina nekk échec am nañ or am zircon am gaz am pétrole ak yeneen i ay ressources yu fi nekk nañ ko dénk koo xam ni ku wóor la mu daal di koy jéem a assurer je pense que c'est la meilleure des solutions que toog fii di seetaan Ousmane Sonko ñu koy def na Senghor defoon Mamadou Dia buñ ko accepté bu ñu ko nangul loolu nga xam ne nag xewoon na démb du xew tey parce que leader bi tey changé na nekk na Ousmane Sonko Mamadou Dia il avait accepté ñu def ko li ñu koy def ndax amul kenn ko mënoon soutenir tey nag Ousmane Sonko il est bien conscient de cela ànd ndax une jeunesse consciente itam xam ne buñ ko bàyyee rek Ousmane Sonko dina wéet ci mbir mi te bu boobaa ñun les jeunes ñoo nar a perte moo tax nag képp koo xam ne rek yow jàpp nga ne Ousmane Sonko war naa mën a nekk président de la République du Sénégal yow partagel bi lépp vidéo ku nekk am conscience que ne kii di Mamadou Dia la ka daloon moom moo nar a dal Ousmane Sonko bu fekkente ne dañ koo setaan kii nga xam ne moo di Mamadou Dia li mu liggéey Sénégal fekkonte ne tey jii Léopold Sédar Senghor bàyyi woon na ko mu doxal kon tey Sénégal leneen la ñuy wax waaye puisque nag échec am na ba noppi ci côté Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor bu ñu nangu la même chose amaat si l'histoire se répète dina nekk un grand pertement pour le Sénégal moo waral partager leen vidéo yi abonné leen te ba noppi itam bës leen j'aime commenter indi ci seen xalaat ndax waxtaan la te kenn ku ci nekk rek am na loo ci xam loo xam ne sa moroom xamu ko ci te nag nous sommes tous des citoyens amul yow mi may waxal ak man mi di wax ak yow na nga xam ne yow Sénégal gii yaa ko mën a defar man mii maa ko mën a defar ñu boole sa bos sama bos bu Ousmane Sonko ak bu keneen ak keneen daal di mën a am une volonté générale comme ni ko Jean-Jacques Rousseau doon waxee ñu mën a xam naka la ñuy définir suñu am réew lañ ca bëgg ndax nag ab réew lañ koy waxtaanee am réew dañ koy diisoo ngir lépp loo xam ne rek dañ koo bëgg ci lu baax ñu mën koo amandoo waaye buñ ko deful nag dina nekk gàcce ci ñun buñ ko deful dina nekk échec total ndax bu boobaa kenn ku ci nekk ci ñun rek dina xam ne am na lu la waroon te defoo ko actuellement nag dañoo toll ci sensibilisation ak conscientiser képp kuy sénégalais ndax bëri na ci ñoo xam ne ba tey ñi ngi nelaw comme le lion qui dort au palais comme le disait Ousmane Sonko waaye nag il faut que ñu yee leen ñoom ñëpp xamal leen li xew ci dëkk bi xamal leen la nga xam ne moo di projet bi ngir ñoom ñëpp ñu daal di ci am conscience bu ko defee Sénégal jëm kanam kenn ku ci nekk rek boo apporter du sien ñu mën a boole lépp dajale ko mën a toggaat suñu am réew tabax ko ba mu leer nañ ñu am ci ay satisfaction yoo xam ne duñ ko woon mës a am ci fenn waaye nag il faudra que ñu ànd ak détermination ñu ànd ak li nga xam ne moo di gëm-gëm fit ak jom bañ cee ragal dara xam ne kat lépp loo bëgg rek faw mu métti ba noppi bañ naka sax ba yonent bi laata muy tasaare li nga xam ne moo di diine l'islam dafa am ay jihaad yu métti yoo xam ne daal dinay am loolee nag moo tax ku ci nekk war nga ko def sa mbiru bopp bu ko defee Sénégal gi yëpp mën a am changement Sénégal gi mën a dundaat Sénégal gi mën a féexaat mën a nekkaat ci beneen étape boo xam ne beneen lay doon bu bokkul ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu tollu nii abonné leen ci chaîne bi cliquer leen ci j'aime te ba noppi itam partager leen vidéo bi kenn ku ci nekk daal di ciy jot te bu leen fàtte itam wax seen xalaat ci commentaire yi tax ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi te liggéey bi ñoo koy defandoo